waaw waaw baayu góor faal waaw waaw baayu góor faal waaw waaw Cheikh baayu góor la maam Seydou Ndiaye waaye yu waxee maam Cheikh Ibrahima Fall dañuy sargal daanaka ki nga xam ne mooy xam na jaar looloo tax ñun ñoo xër ba di ko tuddee màggal waaye sëñ Modou Abdoulaye Fall di ko tuddee màggal waaw noonu la ko laan waxee tey nag ñu nekk fii ci ki nga xam ne mooy Serigne Mamour di nga xam ne di sama sëriñ di sama dëkkandoo ñu bokk ci bi nga xam ne fii ñii sëñ Modou Abdoulaye moo ñu dóor fii ndax fee ma nekk ne sëñ Modou Abdoulaye ma fa indi te moom xam naa ne moom fii mu nekk sëñ Modou Abdoulaye ñu nekk fii di dundal loolu di ko dundal ci tur kookee di sëñ Modou Abdoulaye te ni ma ko waxee léegi ci waxtaan rek mooy ni lii mu nekk mooy li nga xam ne moom la ñu fi mag ñi bàyyi ñu sëñ Tuubaa marqué li ñu fi bàyyi bu lenn lu dul ak taalibe bu mat sëkk te ak taalibe bala nga koo def da ngay xam te xam li mooy nga xam jàng alxuraan xam la ca biir wala jéem koo xam jàng xasida xam la ca biir wala jéem koo xam jàng tërbiya xam la ca nekk te jéem koo xam te ci loolu la man nii dëkk ak moom gis naa ne ci lay xëy ci lay gont ci lay fanaan ci lay yem gone yaa ngi fi di jàng ak tërbiya ñi ngi jàng alxuraan ñi ngi jàng xasida man damay daanu sax léeg-léeg ñun ñu ñëwoon daan leen nañ leen daan kafe nañ leen def ndax li ñu ne zikru laay waxtu wu ne alxuraan waxtu wu ne xasida waxtu wu ne loolu fu ñu nekk Maam Cheikh Ibra Fall la nga war ci bëgg xam ne que Maam Cheikh Ibra Fall loolu doon na fa te loolu moom ngeen gis fii tey bi ñu xëyee ba ci ba wax yaakaar naa nit ñi dul alxuraan ak xasida te dégg ngeen moo zikru laay jooju kon ñu sant yàlla di sant sëñ Tuubaa di sant sëñ Modou Abdoulaye bu ñu santee Maam Cheikh ba pare sant sëñ Modou Abdoulaye mi nga xam ne moom la yàlla tegoon ci loxo di sant tam ñi fi nekk tey ñun sëñ Talla Abdoulaye bi fi xalifa sëñ Abdoulaye Fall ba sëñ Cheikh Bintou ñi nga xam ne moo fi xalifa sëñ Modou Abdoulaye ak sëñ Mamour ñii ak i rakkam ñi ak i magam ñi nga xam ne ñoo bokk penc ñii ci Ndar Fall ñoo ànd ko tey ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla ñu yàgg ko def ñu yàgg koo àndal waaw yàlla mën na ko yàlla nañu ko yàlla